asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare baax a baax ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaare baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di siyaare ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi topp ci seen bi Sunjub TV info tey nag ñu indil leen Bayra Njaay bayra boo xam ne bu ko def rek di ci gis sa bopp bu baax a baax a baax waaye balaa booba dañ leen di ñaan ngeen abonné ci seen bi tey partagé ndax à chaque fois dañ leen indi loo xam ne lu am solo la ci yéen képp koo xam ne mën nañoo fay li leen lay jox rek ci loolu rek nga mën a jaar ngay abonné di seen may nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci seen bi di leen di siyaare bu baax a baax bayra bi nag isadia nasrullahi wal fath da ngay bind sadia nasrullahi wal fath boo ko bindee ba àgg ca miim ba da ngay ibbi bu yaatoo yaatu mu dugal ci ay sant yu bare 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 yu bare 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 nga ci dugal ba pare nga def ko ci béjjën ak kay lemasee moosa ba mu takk ko sa bitig boo nekk nga jaay rek takk ko foofa boo leen sant boo ci dugal rek sant yooyu yëpp den la wuy si incha allah ñoo ngi siyaare ñëpp nag di leen di ñaanal leen wax ne à chaque fois doon leen di indilu ay Bayra Njaay ay listixaar yëpp na ngeen koy xaar seen bi Sunjub TV info jërë ngeen jëf